boo jëlee carte àdduna soo demee Google Map wala Google Earth nga tiim àdduna di nga gis ni Afrique mooy continent bi gën a jaune soo xoolee Europe dafa verte nga xool Asie dafa verte mooy garab yi ak forêt yi mais soo ñëwee Afrique quelques points verts ngay gis la ca des yëpp dafa jaune mooy désert la désert du Sahara désert du Kalahari yeneen ak yeneen te suñu moytuwul nag fi ñu jëm du baax moo tax li ñuy wax les impacts du changement climatique ñun Afrique ñoo koy gën a sentir que yeneen continent yëpp waaye ni ngeen gisee mu verte noonu Europe du loo xam ne rek nature bi kese la tubaab bi dañoo fonk garab fonk seen environnement fu ñu nekk rek ñi ngi planté di replanté am ay forêt classée yoo xam ne kenn sañu faa dugg naan da ngay laal garab ñun nag ñoo xamul valeuru garab moo tax soo demee tey fi ñu dese ci àll dese ñu ci forêt muy Casamance monsieur le ministre xam na ni bis bu ne ak waa service am waa Eaux et Forêts ñu leen di delloo njukkal ak ñëpp ñu ciy liggéey bés bu ne ñu ngay xëy di xeex pour li nga xam ne ñu ngi koy yàq foofu di dagg garab yi di ko rawale yenn saay mu jaar ci yeneen réew nga xam ne bu ñu moytul dina dem ba li am feneen ak feneen ci Sénégal moo fay am mooy ab désert loolu dina doy waar